bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñi ngi dellu siwaat ak yéen suñu jataayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. xam ngeen ne ba tey rek ñi ngi ci suuratul an'am toll ci suñu numéro 18 muy fukkeel bi ak juróom-ñett toll itam ci suñu aaya 94 toll fi nga xam ne itam fi la suñ boroom jëmaate ci dañuy joxoñ ay mbir yu bari yoo xam ne moom mooy ki ko def te muy yoo xam ne jaam bi mën na cee jànge boroomam subhaanahu wa taala. dañu xamal ni muy génnee gàncax fekk lu dee mu génne ci luy dund ak ni muy fekkee luy dund it léeg-léeg mu génne ci lu dee ak ni muy wëlbatee guddi gi ak suba gi maanaam guddi gi ak suba gi ni nga xam ne ni lay roccee guddi ci bëccëg ak ni nga xam ne ni lay roccee bëccëg ci guddi ak itam jant bi ak weer wi ni mu ko réglé ci aw doxin woo xam ne du soppiku ngir àdduna mën a wéy nit ñi dund ci jàmm menaces yi ñu tiim yëpp ñu mën cee mucc te lu ci rate woon rek mu doon musiba ci kaw suuf ba ci biddiw yeeg yëpp mu ñu koy gennikuloo ngir la mu làmboo ci ay njariñ ba ci sax doomu aadama ni mu ko amee ci biiru yaayam ba ni muy wàccee ndox itam ci asamaan muy génnee gàncax yi muy ay joxoñ yu yaatu yum ñuy joxoñ ngir ñu settantal ci te muy loo xam ne buñ ko settantalee rek moom it mën nañoo jàngal sunu borom subhaanahu wa taala. sunu borom tàmbalee ko ci inna allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul xayya min al mayiti wa muxrijul mayiti min al xayyi wax ne daalikumullah fa annaa tu'fakuun wax na dëgg. sunu borom wax ne inna allaha wér ne yàlla faaliqul xabbi mooy ki nga xam ne mooy xar aw fepp wan nawaa akub saal di ci génne gàncax gu tooy xepp gu naat kon foofu la fekkee lu dee mu génne ci luy dund faaliqul xabbi wan nawaa moo tax mu teg ci ne yuxriju mooy génnee alxayya aji dund ja minal mayiti mu bàyyi ko ci lu dee. alxab nag buñ ko waxee mooy aw fepp lu mel ne fepp ceeb wala fepp dugub buñ waxee nag an nawaa mooy ab saal mel ne xooxu màngo soo ko xaree la ngay fekk ci biir loola mooy ab saal. xooxu màngo bokkut ak saal xoox bi ak saal bi bokkuñu. màngo soo maccee ñam bi ba mu jeex loolu ngay jot loolu ab xoox la tudd soo ko xaree nag la ci biir loolu mooy ab saal. ab saal nag gàncax yi koy am mooy yi nga xam ne dañuy gudd di taxaw gàncax yi nga xam ne dañuy yëkkatiku amub taxawaay akub guddaay yooyu ñooy faral di am saal. bu dee alxab nag fepp nag mooy gàncax yi nga xam ne dañuy tëdd wala siin buñ dee taxaw itam autour bi du gudd waaw mel ni dugub wala mboq wala ceeb yooyu yëpp dana taxaw waaye nag guddaay bi taxul mu egg ci toll ne bu doon garabug màngo wala garabug tàndarma wala yu mel noonu yooyu ñooy am saal. inna allaha faaliqul habbi wan nawaa kon fepp ceeb bi wala fepp dugub bi muy lu wow koŋ nga suul ko ci suuf sunu borom mooy ki koy xar génne ci gàncax gu taxaw ba sud la ŋàbb aw gub mu fees dell ak ay fepp nga suuloon benn kepp mu saxalal lu ëpp téeméer ci ay fepp nga mën a ji itam ab saal nga mën a ji ab saal rek ci mango boo xam ne buy door a sax bu fekkee day door a sax boo roofee sa loxo ci suuf sax mën nga ko toon yëkkatiwaale ko mook doon ci suuf yi mu àndal waaye buñ ko bàyyee mu dund rek
mën naa dem ba defal la mbaar moo xam ne doy na waar sut la lool indi la ker gu yaatu indi la meññent mu dul jeex moom it yaa ngi jiwoon benn képp mu mën laa indil ci ay doom lu ëpp 2 téeméer wala 3 téeméeri doom kii def loolu moom mooy sunu boroom subhaanahu wa taala kon inna allaha wir ne yàlla faaliqul habbi wan nawa mooy ki nga xam ne mooy xar saal bi wala fepp wi génne ci luy dund moo tax moom yuxruju mooy génne alxayya aji dund ja minal mayiti mu bàyyi ko ca lay dee waaye ndaka noonu itam wa muxrujul mayiti mooy génne aji deeja minal xayyi mu bàyyi ko ci luy dund nee nit noonu lay fekke loo xam ne lu dee luy dund la mu génne ci lu dee génne gi muy génnee lu dee ci lu doon dund loolu boo ci bëggee misaal mooy lu mel ne ab nen sunu boroom moo koy génne ci ganaar gi wala koppin bi wala kanaara gi foofu fi la fekke luy dund mu génne ci lu dee lu dundut ndax nen boobu liquide rek moo nekk ci biiram waaye liquide boobu nga xam ne dafa mel ne lu dee soo ko tegee ab diir moom itam bu ko ganaar gi boofee sunu boroom gis nga ne moom daf ciy génnewaat luy dund kon nen bi ñu boof ba mu nekk ab cuuj mooy itam foo xam ne dafa fekkaat lu dee mu génne ci luy dund kon daanaka ñaari misaal yooyu yëpp mën nga ko indi rek ci ganaar akom nenam nen bi génne ci ganaar gi mooy muxrijul mayiti minal xayyi mooy fi mu génnee lu dee ci biir luy dund waaye nen bi buñ ko boofee ba mu génnewaat ab cuuj foofit mooy foo xam ne fi la génnee luy dund ci biir lu dee kon moom yuxrijul xayya minal mayiti waaye it wa muxrijul mayiti minal xayyi daalikum kookee seen loolu yi ki ko def allahu mooy yàlla kon nag fa annaa tufakun ana nan lañ leen mën a wëlbatee ba ngeen di jëm ci keneen ku dul moom fa annaa tufakun ana nan lañ leen di wëlbatee ba ngeen di yaakaar keneen ku dul moom daalikumullahu kii def loolu mooy yàlla kon nag fa annaa tufakun ana nag nan lañ leen mën a wëlbatee ba ngeen di gëm keneen ku dul moom wala ngeen koy bokkaale kenn ku dul moom jàll dañu wan itam ni muy roccee bëccëg ci guddi ni muy indee guddi ci bëccëg muy faaliqul isbaax kooku ba tey faaliqul isbaax wa jaa'ilul layli sakanan faaliqul isbaax mooy ki nga xam ne moo xar suba gi soo dégg ñaan fajar gi xar na mooy leer gaa ngi ñëw buñ ne fajar gi xar na mooy lëndëm gi mi ngi dem nànk leer gaa ngi ñëw mooy faaliqul isbaax waaye itam wa jaahilul layli sakanan mooy kii nga xam ne tam mooy indi guddi moo def guddi itam mu nekk sakanan waxtu dallu bu ne wa jaahilul layli sakanan boole na ñaar foofu mi ngi lay wan ne moom mooy ki indi guddi waaye itam def itam guddi nag sakanan muy waxtu woo xam ne mënees na cee dallu booy xool suñu boroom gën na koo leeral sax ci suuratu yaasin ci foofu muy indi wa ayatun yu bari yooyu muy wax wa ayatun di indi di feeñal ay màndarga yi ngëm ci ay kimtaan yu bari yu mu def bokk na ci kon wa ayatun lahumul laylu naslaqu minhu nahar wane ne foofu ne bokk na ci kimtaan yi mu leen defal wane ne allaylu guddi gi ci boppam moom yàlla nee na naslaqu minhu nahar mooy ki nga xam ne mooy roccee ci moom li nga xam ne moom mooy bëccëg mooy bëccëg muy leer gi ni nga xam ne ni lañuy roccee ab der ci ca gàtt ba ne xar moo xam ne yaa ngi ñori dangaa téye ci der bi di ko ñori ñooñu nga xam ne bu ñuy fees dañ koy njëkk a wal buñ ko walee ba mu jël air ñu fëgg ko nga xam ne suñ noppee dañuy xëcc rek mu topp leen noonu ñuy ñoree der bi ba mu tàqali ko yaram bi noonu la suñ borom di misaale ni muy roccee maanaam leer gi ci guddi gi bëccëg daal di ñëw moo tax ma ne allaylu guddi gi naslaqu minhu nahar
boo koy misaal day mel ni guddi moo am, day mel ni guddee am. waaw misaal mi gën a gàtt rek mi ngi mel ne tey boo duggoon ci néeg mu lëndëm këriis, léegi de leer gi yow yaa koy indi, maanaam soo taalee sab lamp rek lëndëm gi day daal di dem, leer gi daal di ñëw. bu ko defee boo fayaatee sab lamp rek day mel ne rocciwaat nga leer gi, lëndëm gi daal fi desaat, nga xam ne day mel ne li fi nekk mooy lëndëm. léegi nag dañuy niit mu door a leer, li niit nag soo ko fayee rek day mel leer googu da nga ko rocciwaat, léegi lëndëm gi fi nekkoon desaat fi. waaw day mel li fi nekk ndaka jekk mooy lëndëm ci misaal. léegi nag day dikk nag buñ taalee rek mu daal di dégager lëndëm gi, waaye soo fayee lampe day mel ne léegi leer googu nga rocciwaat, bi nga fayee lampe leer gi nga delloowaat, lëndëm gi desaat fi, ñu nekkaat ci lëndëm. loolu mooy wa ayatul laylu wa ayatul lahumul laylu nasluqu minhu nahaar fa isa hum muslimun. moo tax mu daanale fa isa hum amtu lu may ñoom rek muslimoon ñu nekk ci ak lëndëm. bi nga fay lam bi rek ñu dellu nekkaat ci lëndëm, mooy bi jant soo rek ñu daal delluwaat ci lëndëm. te itam noonu la tëddee itam, ndax adduna jant bi rek moo koy niit. waaw kawkubul ard bii ñu nekk nii bul la boo xam ne dafa nekk ci ron jant bi rek, waaye nag dafay rouler, dafay wëndeelu, maanaam dafa mel ne noonu xale yu def léeg-léeg buñ jëlee ab bul teg ko ci perron, am na noo koy wëndeele nii rek, soo ko bàyyee day nekk ci kaw perron bi di wëndeelu ba da ngay defee ne sax daa taxaw, fekk taxawut. boo ko laalee rek xam ne mi ngi rouler. noonu la suuf si def. léegi wëlbatiku googu suuf si wëlbatiku nag saa bu jaakaarloog jant bi partie boobu dafay nekk ci bëccëg. waaw wet gu ci jaakaarloog jant bi rek ñoom dañuy daal di nekk ci bëccëg, waaye bu bul bi jàllee rek ñooñu dañuy daal di nekk ci lëndëm. gis nga ne kon leer gi moom mooy tàppe ci lëndëm gi nit ko, bu dégagé bu jàllee rek daal di delluwaat nekk ci lëndëm. mooy ni mu ko waxee nii rek ne nasluqu minhu nahaar fa iza hum muslimun. kon da ngay gis ne scientifique itam lu ñu trouvé rek dañuy fekk du juyoog li alquran waxoon. jant bi moo mel ne torse boo xam ne day niit ci kawkabul ard bi, lu mu ca niit rek loola nekk ci leer. waaye nag comme bulub àdduna moom day wëndeelu, la mu niit loola dana nekk ci leer ba muy romb, ba rombee rek daal dellu nekk ci lëndëm ba muy wëlbatikuwaat ba egsiwaat, jant bi niitaat ko ci fi tolloog moom mu nekk ci leer. waaye wëndeelu googu muy wëndeelu tam di taw feexi suñ borom yoo xam ne su fekkoon ne bulub àdduna kawkabul ard daa taxaw benn place, kon fi jant bi tamponné ci moom niit ko foofu bu yàggee du yem ci niit ko, waaye daf koy lakk, daf koy ruyal, ndax tàngoor jant bi moo tax daf koy daal di ruyal. donte ko sax yàlla moom am na lu mu def kiiraay, lu mu def ci diggante maanaam jant bi ak suuf si. am na kiiraay lu mu def ci diggante jant bi ak suuf si ba nga xam ne téye na tàngooru jant bi téye goo xam ne moo tax ba jant fenkee bañ nekk ci bëccëg itam tàngoor yi duñu lakk. loolu dafa am kiiraay boo xam ne suñ borom moo ko doxalee ci diggante jant bi ak kawkabul ard bi ñu nekk muy suuf si nii. waaye su fekkoon ne du kiiraay loolu sax kon tàngooru jant bi du yem ci di ñu niital, waaye daf ñuy lakk ba ñu ruy. waaw kon kenn du mën a dund ci kaw suuf, ndax keñeeri jant bi noonu muy tàmpane ci ñun am na ay kiiraay yu am doole lu suñ borom def ci suñ diggante jant bi, loo xam ne moo tax li ñu yëg ci tàngoor permettre ñu mën a dund. suñ borom ku xereñ la taxam li muy def, ndax fi mu nekk nii su fekkoon ne dara ci tàngoor egsiwul ci noonu kon duñu mën a dund, ndax kon dañuy glacé, suñu deret day way, duñu dund. waaye su fekkoon ne kiiraay li mu doxale suñ diggante jant bi defu ko itam, kon lii ñëw ci tàngoor itam dafay ëpp ba nga xam ne ba tey dañuy faat, ndax dañuy lakk ba ñu ruy. waaw waaye suñ borom moo def diggante jant bi ak suuf si mu def fi kiiraay loo xam ne moo téye degré tàngooru jant bi ba liy egsi ci noonu ciw tàngoor dafay nekk lu ñuy jariñ te duñu lor, di ñu jariñ di jariñ gàncax gi nga xam ne mooy sax ngir ñu mën a dund. ndax bu demewutoon noonu tam waxuma la nit, waaye gàncax itam du mën a am, ndax bu lépp congelé gàncax gi du sotti, bu lépp tàngi ba mu ëpp itam gàncax gi du sotti. kon suñu dund ñun
ak gàncax gi nekk ci kaw suuf itam ngir mu mel na war a mel bañ mën koo dundee loolu lépp suñu borom daf ko programme wale ci biir ni mu niite jant bi ci kaw suuf. waaye nag léegi noonu ko suñu borom doxalee ba nga xam ne moo tax tàngooru jant bi tarut lool ci noonu boole na ci itam noonu adduna di wëndeeloo it mënu cee ñàkk ndax su fekkoon ne adduna bi nekkul bul buy wëndeelu itam kon fi jant bi tàmpee li muy am xilaaf li muy am kiiraay loo xam ne maanaam muur na ko du tee bu amee diir rek tàngoor yi dañ koy daal di yëg degré bi day yokk bu amee diir rek day daal di yokk goo xam ne bu gënee continuer di yokk day mujj dañuy dee dootuñ mën a dund waaw. waaye nag su jant bi tamponné day toll la nag adduna ma ngay werengiku di dem ñooña jant bi dana leen nit ci suba gi ba ngoon mu daal di jàll. su jàllee nag ñoom léegi ñu ngi ci guddi diggante boobu ñu nekk ci guddi seen suuf dana sedd seddaay boo xam ne bi ko jant bi nii ci bëccëg gi ba tàngal ko tàngooru degré woo léegi day wàccaat du continuer diggante bi ñu nekk ci guddi lépp suñu suuf day seddaat guyu ba suñu suuf seddee guyu ba ñu xëyaat suba nag bul bi wëlbatiku ba jant bi niitaat ñu diggante bi ñu jant bi niitaat suuf si tàmbali di tàngaat kon suuf si day mel ni ku delluwaat en zéro continuer waat jëm kaw di tàng diggante boobu suuf si tàngaat nag di tàng ànd ak bëccëg gi bu yàggee tuuti ñu romb takkusaan jëmaat ci jant bu so suuf si daal delluwaat ci guddi gi daal di seddaat nga xam ne dafa mel ne daal wëndeelu gi àdduna wëndeelu mooy tax suuf si bu ñu jant bi tiimee du jotee egg ci dañu gaañ ndax bala ñuy gaañ rek ñun ñu daal di romb nekk ci guddi te suñ nekkee ci guddi booba suuf si day daal di sedd nga xam ne kon day mel ne liñ soxla lépp danañ ko am danañ am guddi di am bëccëg te mënuñoo ñàkk guddi gi mënuñoo ñàkk bëccëg gi waaw. li may wax ni xañ na du naqaree xam man sax am ma ci xam-xam waaye bu doon scientifique yi nga xam ne ñoom ñoo ci am xam-xam dëgg xañ na ñoo ma koy gën a mën a leeral waaye li ma bëgg a wax rek mooy àdduna wëndeelu gi muy wëndeelu loolu yàlla moo ko def réglage la boo xam ne moo ko def waaw. moo tax bi mu ne wa jaa'ilu layli sakanan sax mu teg ci ne wa shamsa wal xamara bi xusbaanan bokk wa shamsa wal xamara xusbaanan waaw moo def jant bi ak weer wi ci réglage boo xam ne noonu la baaxee fi mu ne jant bi diggante bi mu ñuy nit ñu nekk ko ci bëccëg ba jant so loolu doy na su continué woon suuf si gën a wéy di tàng rek day metti waaw fi ne boo xëyee suba suuf si day tàng nànk-nànk bu nee ba une heure mu tàng jip ba mënoo dox ak tànku neen waaw boo fekk na nag léegi ñun la ñu niit ci jant bi bul bi mi ngi wëlbatiku di dem ña ngay tàmbalee dellu ca lëndëm ga nànk-nànk lumière jant bi tàmbalee teggi ko ca loola mu la tàngoon tàmbalee sedd di deltu ginnaaw moo tax bu takkusaane suuf si tàmbalee sedd jëm guddi waaye su fekkoon ne bi mu ñu niitee surtout bi mu ñëwee ba tolloog bëccëg gi dafa taxaw foofu noonu muy tànge ba kenn du mën a def daa tànki neen da lay wóor ni bu continuer woon bulu adduna bi wëlbatiku waatu taxaw foofa rek bu yàggee tuuti dootuñ mën a dund waaye da ngay gis ne bul bi day continuer ñu daal di dem ci tàkkusaani suuf si tàmbalee sedd ñu dem ci guddi gi mu gën a sedd waaw te diggante boobu suuf si sedd it fekk nañu soxla ko ci anam yu bari ndax seraayu suuf soo soxla nañ ko ndax tàngoor wu mënee su ca dëkk waaye guddi googu mu ñuy yóbbu ci lëndëm gi it soxla nañ ko ndax ci lañ mën a dallu suñu borom wax na ko fa bari moo tax mu wax fii ne wa jaaxilul layli sakanan mu def guddi gi nag waxtu wax ne dees na ca mën a dallu ànd ak it suuf sedd na tàngooru metti wi ñu yendoo woon dañ na te it dees na ci mën a dallu waaw bu ñu xëyaatee nag tàngoor woo dana dellu si ndax soxla nañ ko ngir dund waaye toujours balaa egg ci dañuy gaañ rek bul bi daal di romb ñu delluwaat ci ker delluwaat tam ci guddi mën a dallu ndax coono bëccëg ya ñu nekkoon. boo demee ci suuratu naba yi ca xamee tasaaluun wax na ko fa ci njëlbeen gi wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alnaa layla libaasan waaw gis nga ni mu ñu defale guddi gi muy waxtu woo xam ne mënees na cee dallu boole ci defal ñu ko muy waxtu woo xam ne dafa mel ni ab yiiri bu ñu sàngoo daal di nekk sutura ci nun su noonu da cee boole defal ñu guddi gi muy sutura
waaw moo tax mu mel ni ab yére boo sàngoo mel ne mbalaan moo sàngoo guddi bari na lu ci xew loo xam ne bu doon xew bëccëg du ànd ak sutura kon guddi gi rek gis nga li ci suñ borom laxas ni mu baree may nañu ko ngir yaram yi mën a dallu mën a noppalu waaye bari lu ci am ci doomu aadama it loo xam ne guddee ci ëpp sutura muy wa ja'alna layla libaasan suñ delloo ci bëccëg nag ba jant bi dellu si wa ja'alna nahaara ma'aasan bëccëg googu ca la ñu defal muy waxtu wuñ mën a jug ngir fàggu ab dund waaw bëccëg googu tam jant bi di li ñuy niital ngir ñu mën a jug dox soxla yi moo tax wax na ko it wa ja'alna siraajan wahaajan ci la ñu defale lampe boo xam ne mooy jant bi di mel ne luy tàkk di ñu niital ngir ñu mën a dox soxla yi waaye di baax ci suñu yaram ngir suñ deret mën a dox bañ mën a dund ba noppi tàngooru jant boobu yëmul ci niit ñu rek ak tàngal suñu yaram bañ mën a dund waaye moo ñu yëkkatil ndox mi nga xam ne taataa yeeg géej yeeg yooyu ba ci ñaq wi ci sa yaram ak ndox yi nekk ci suuf yëpp rek loolu tàngooru jant boobu bokk na ci li ñu ko yëkkati waatal ba mu ajuwaat ci asamaan nekkaat ay niir mën a wàccaat dib taw waaw mën a wàccaat dib taw moo tax foofu ci suuratu Naba mu tegaat ci wa anzalna minal mu'siraati maa'an sajjaajan waaw ndox moomu muy wàccewaat ci asamaan muy taw tàngooru jant bi bokk na ci liy liggéey taw boobu ba mën a yéeg nekkaatum ndox di wàcc bu ko defee gàncax mën a caa génn ñu mën caa dund li nuxrija bihi habban wa nabaatan wa jannatin alfaafan fi ne lii nii yàlla moo koy def te xam nga ne lii sax yow xam nga ne nit mënu kenn mënul lii ku dul yàlla ay junni at mu wéy di demee nii ku xam li muy def te man ko moom moo koy doxal te maanaam ànd ak loolu lépp nag jant bi distance bi mu am diggante ma kawkabul ard bi ñu ne muy suuf si maanaam sore nañu lool li tàngoor yu metti bëccëg sore nañu lool ndax dem na ci lu toll ci 93 ci ay millions ci ay mille waaw 93 millions ci ay mille nga xam ne mille moo ëpp kilomètre ndax 1000 kilomètres la ak genn wàll kilomètre ak genn wàll soo ko doon wàññi ba mu nekk 93 ci ay millions dañ ne lu toll noonu la suuf si soree jant bi te téewul muy tàng te kat bi suuf soree noonu jant bi téewul ma ne la suñu borom defaat fi kiiraay li nga xam ne moo dox diggante suuf si ak jant bi ba nga xam ne moo téye li ëpp ci tàngoor bi dangay xool sore gi mu ko sore rek te téewul tàngoor yi egg foo xam ne bu yàlla di futoon kiiraay li ko téye kon dañuy ñor tàngoor yi daf ñuy rey kon sori na ko lool te loolu mu koy soree itam su fekkoon na suuf si daa gën a yëkkatikuwaat jege jant bi dara kon ba léegi tàngoor yi dana ëpp goo xam ne dootuñ mën a dund bu suuf si wàccaatoon gën a sori jant bi it mën nañu yóbbaat ci sedd boo xam ne ba tey duñ mën a dund léegi mbir yi ki ko réglé noonu tëye ko foofu noonu dalika taqdirul azizul alim dalika taqdirul azizul alim dalika taqdirul azizil alim maanaam dalika loolu noonu lii mu wax nii lépp taqdirul azizil alim la waaw maanaam ki rek la mbir yi ba mu tëddee noonu mooy yàlla mi nga xam ne moo nekk al aziz mooy ko not ci nguuram te it al alim mooy ko xam li muy def ko xam rek war a xam ne lii moom yàlla rek mooy ki ko man jant lu doy waar la boo gee suñ borom di ci giñ naan wa shamsi wa duhaha jant lu doy waar la mbindeefum yàlla mu yéeme la waaw boo koy xool ak sa bët nag mën nga ko xeeb ndax sa bët bépp da koy mën a gis waaye adduna bii ñu nekk kawkabul ard bii ñu nekk ñun nga xam ne moo ëmb réew yi ngay gis ci adduna yëpp jant bi da ko ëpp ci ay millions yi yoon da ko ëppaay boo xam ne kenn mënu laa wax na mu toll sore gim la sore rek moo tax sa bët mën koo gis waxuma naan da ko ëpp junni yoon ak da ko ëpp 1 million yoon sax ëpp na ko waaw maanaam da ko ëpp lool waaw mi ngi mel ne avion rek bu nekkee ca kaw mën naa tuuti mel ne picc waaye ba taxawoon fi yow
soo dee ba rond ko yëkkati sa loxo sax amaana du tax nga mën a laal kii ba waaye bu la soree rek daal di tuuti ci yow loolu moo waral maanaam sa bët mën koo xool nii waaye ni mu ëppee suuf jéggi na dayoo ci bariwaay te moom jant ni nga koy gise noonu moom it luy daw la am na benn cercle boo xam ne ci lay daw te bi muy daw it daw gi muy daw da ko ànd ak moom itam boole ko di wëndeelu ba nag benn luy bax lu mel ne ay jumi sawara di ci tàkk ba noppi dawaay bi muy daw diisaay bi maanaam ni mu rëyee ni mu toll ak diisaayam boobu mi ngi ko boole ak di daw vitesse boo xam ne seconde bu nekk dana ci daw fukki kilomètre ak juróom-ñett wala nga ne sax ay mille ci mille waaw seconde bu nekk rek jant bi dana ci daw ci gàtt fukki kilomètre ak juróom-ñett seconde bu nekk te léegi rëyaay bi mu rëy te téewu ko mën a am vitesse boobu muy daw allahu akbar moo tax ko dem ba tëkkale yàlla ak mbindeef rek juum nga lool kii mooy suñ boroom nag waaw kii nii mooy yàlla waaw ki def lii dalika taqdirul azizil alim waaw toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi xam naa dañuy bàyyi ba dellusiwaat ci rek daanaka darsi bi yëpp xaw naa yem ci aaya ji waaye loolu lépp leeral la rek te am na ñu ko gën a mën a leeral ña nga xam ne ñoo taxasus ci fànn googu scientifique yi ñoom mën nañ caa wax lu gën a yéeme lii ndax ñoom ñi ci gën a xóotal seen xam-xam la cee xam sax ñun duñu ko ci xam waaw